waaw sa doom da ko war a tuddi turu bu baax ah sa doom da ko war a tuddi turu bu baax xaji mu ngi fi mu safane fi limaamu lay jëyoo sa doom da ko war a tuddi turu bu baax xale bii naw naa la ma ruse naa la sa dunni Yo, pidió sa doma.